muy doomu Yoff Abdoulaye Diouf Sarr di gone goo xamante ne maamam moo ko yar gannaaw ba mu defee njàngam primaire am ak secondaire am fii ci Sénégal ci la daal di dem Lyon ca tugal ngir jàng fa li nga xamante ne moo di njàngam bu kawee jëm ci wàllum gestion ci jaar-jaaram ci wàllu liggéey jaar na foofee ca SNHLM mu yoroon nag poste directeur yor wàllu njënd ak njaay bi gannaaw ci loolu nag si la wëyal ñetteem cycle am doom jàng lépp lu aju ci wàllum finance mu amee diplôme am ca université bu Alexandrie ba mu delsoo Sénégal nag ci la daal di delluwaat ca SNHLM jiite lépp loo xam ne mooy wàllu finance laataa muy dem ca mairie Ndakaaru bi nga xamante ne dañ ko dénkoon cellule d'appui aux élus locaux Abdoulaye Diouf Sarr tam moo nekkoon secrétaire général bu chambre de commerce bu Dakar gannaaw si nag mu jiite direction administrative et financière bu SATAR Abdoulaye Diouf Sarr tam dellu na nekk ki nga xam ne mooy secrétaire général bu chambre de commerce bu Kaolack mu nekk nag ci poste boobu ba ni Macky Sall faloo ci atum 2012 ci élection présidentielle yi gannaaw nag bu mu jógee AFP mu nekk APR mu ànd ak Macky Sall ci wàllu politique njiitu réew moomu le nag sax moom moo ko dénk kudd muy centre des œuvres universitaires bu Dakar atum 2012 ba léegi Abdoulaye Diouf Sarr nag doon koo xamante ne ci biir APR bokk na ci cadre yi te mu nar a samp ndëndëm nag foofee ci dëkk ba mu sosoo nar a nekk tam candidat ci mairie Yoff Abdoulaye Diouf Sarr moom mile moom mooy ganu Mame Marie Diop Ba ci seen émission interpellation. ci nataal bi nga defal suñu ganu tey gi di Abdoulaye Diouf Sarr di ki nga xamante ni moom moo jiite COUD mbokk téléspectateurs yi ñu leen di gërëm di leen sant di rafetlu seen teewaay ci seen biir émission interpellation ni ñu koy defee dimanche bu jot fii ci Mourchid TV la chaîne des valeurs tey nag ñu dalal ki nga xamante ni moom moo nekk ci boppu COUD muy Abdoulaye Diouf Sarr sëñ bi ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay nuyu bu baax. di la dalal maa ngi lay fay bu baax. yow yaa nekk ci boppu COUD. kañ la nomination bi boobu ak léegi. maa ngi nuyu d'abord l'ensemble des téléspectateurs de Mourchid TV di leen gërëm bu baax ci invitation bi ngeen ma defal tey ma am occasion wax ak seen téléspectateurs mais wax ak sénégalais fii ci centre des œuvres universitaires de Dakar muy kër goo xamante ne li ko tax a jóg mooy nekkunu étudiants yi. bu weesoo seen njàng bien sûr parce que njàng mu yoruma ko mais seen nekkin fii ci campus bi maa ngi fii depuis le mois de mai 2012 donc léegi ma def fii ñaari at yi manqué na ñetti weer ñu nekk fi ndëkk ci dogal boo xamante ne dogalu président de la République la ñu ko ci donc remercier ci confiance bi mu am pour dénk ñu loo xamante ne wax dëgg yàlla lu am solo la ci réew mi lu sensible la aussi donc depuis 2 ans ñu ngi fi di def liggéey bi ni ñu ko war a defee. mu mel ni responsabilité la comme ni nga ko waxee mu tukkee ci ki nga xamante ne moom mooy njiitu réew mi waaye bu ñu seetee ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi jaar boobu ba léegi mel na ni jiite lu day ni université de Dakar xaw te yomb de wala bu fekkee yomb na it dina xaw a am ay. yomb moom bon àdduna lu yomb bariwu fi. je crois que dafa jafe. dañ ko war a saytu dafa jafe dañ ko war a toppatoo dafa jafe dañ ci war a donc taxaw bu baax je crois que c'est parce que dafa jafe moo tax quand même ñu soxla ay nit ñoo xamante ne ñu wóor lañ pour jox leen bon nag lu yomb amu fi lu xaw a donc compliqué la mais boo ci demee ak ngëm boo ci demee ak engagement boo ci demee ak dal yàlla mën na la ci jàppale ba nga am ci ndam. Université buñ ko waxee xam nañ ne milieu la boo xamante ne ñaxtu bi bari na fi jafe-jafe yi mu mel ni li ñuy wax ci li étudiants yi di wax mu mel ni bari na cahier de doléance yi tamit fees na ban jàngat ngay def ci loolu. bon jàngat bi ma ci def mooy que ne donc soxla yi ñoo bari te ressources yi bariwuñ donc bu fekkente ne moyens yi dafa limité te li étudiants yi soxla bëgg-bëgg bi bëri c'est tout à fait normal que écart boobu mooy indi effectivement que chaque fois insatisfaction lay am mais donc loolu d'ailleurs mooy tax ñun ñu gën a am pas-pas pour que à chaque fois que bu ñu souligner insatisfaction rek ak bëgg-bëgg boo xamante réglé wuñu ko ñu jëm ci taxaw système boo xamante ne lépp mat
donc suñu état yi de manière générale donc yegguñu foofu mais c'est parce que effectivement donc li des bëri na te suñuy moyens effectivement donc nekkul ay moyens yu am solo moo tax li koy compenser rek mooy ñuy waxtaan communication fexe ba ñu dem à l'essentiel bañ a yàq ressource bi mais def ko fi xamante ne foofu la ñu ko soxla. waaye ci yenn poñ la ñu bëgg a taxaw mu di jafe-jafe yi nga xamante ne dañ koy faral di nemmeeku étudiants yi di ci ñaxtu lu mel ni hébergement bi ndax mën nañ ci taxaw tuuti nga wax càmbaral ñu mbir moomu naka lay demee fii ci université. bon hébergement bi moom yaakaar naa ne mooy fànn bi xamante ne moo gën a metti li tax mooy boo amee université boo xamante ne boo jëlee Dakaaru rek nga gis ne 80 000 étudiants ñu ngi fi te li nga am ci ay lal donc matul 5 000 te ñëpp bëgg effectivement dëkk fi pour jege fa ñuy jànge day xaw a compliqué bon donc ñun centre des œuvres universitaires de Dakar loolu ci kaawu Ndakaaru rek la mais li may wax ci Ndakaaru moo valable Ziguinchor moo valable Bambey moo valable Thiès parce que ñun suñu compétence ci ñeenti universités yooyu la yem bu fekkente ne dafa demee noonu lu ñu mën rek mooy jéem a joxe lal yi sur la base des résultats c'est-à-dire résultats yi ñuy indil ci département yi xale yi jànge ci la ñuy basé wu pour mën a joxe effectivement néeg yi buñ leen ko joxee aussi bon dana xaw a compliqué parce que très souvent am na situation boo xam ne day naqaree maîtriser mën nañ jox néeg bi ñaari nit mais ñoom aussi très souvent dañuy invité seen xarit ci biir néeg yooyu muy loo xamante ne quand même lu ñu mën a comprendre la même bu fekkente ne daf ñuy créer ay difficultés yu bëri mais ñun en tant que gestionnaire aussi lu ñu mën a comprendre la ci environnement bi ñu nekk environnement social bi ñu nekk boo xamante ne lu ñu bëgg a bàyyi quand même seen xarit yi ñu nekk ci mbedd yi te duñu leen mën a héberger ñun sax ci suñu dëkk yi ci suñuy quartier yi des fois di nga gis nit mu nekk ci mbedd nga fat ko mais socioculture boobu mooy tax souvent donc ñun ñuy am difficulté de gestion yi donc da nga gis néeg boo xamante ne ñaar ñoo fa war a nekk mais ñu bëri nekk fa beneen aspect boo xamante ne aussi aspect bu am solo la te quand même ñu war ci taxaw mais yaakaar naa ne bi ñu waxtaan ak étudiants yi ren ñu ngi ci bëgg am ay saafara mooy que ne très souvent am na néeg yoo xamante ne dañ ci doon def ay industrie c'est-à-dire ay système de reprographie et cetera voilà ba boo dem fu mel ni pavillon A avant da nga doon fekk vraiment mu mel noo xamante ne donc jekkul woon ci dëkkukaayu étudiant mais bi ñu ci waxtaan nekk étudiants yi jël ci ay résolution tey boo fa demee vraiment c'est calme parce que industrie yooyu ñu ngi koy maîtriser ba amatuñu donc problème yooyu loolu itam problème la ci hébergement bi beneen aspect boo xamante ne donc aussi donc am na mooy que ne effectivement au niveau de l'hébergement am na quelque part dysfonctionnement boo xamante ne dafa lié au déficit de comment dirais-je encore déficit de pavillon am na ay pavillons yu fi yàggoon yoo xamante ne ñu ngi ko doon woowee le pavillon espagnol demoon ba vraiment donc seen nekk seen jëmm demoon ba poser danger étudiants yi ba direction protection civile nañu bon pavillon yooyu ñu jëlee ko fi moo gën pavillon yooyu ñun jëloon nañ engagement dindi ko d'ailleurs actuellement boo gisee campus bi pavillon yi newatuñu foofu dindi nañ leen parce que loolu mooy woon suñu engagement parce que waruñu woon mettre la vie des étudiants en danger am na donc loo xamante ne ñu ngi ko ci liggéey état bi ñu ngi ko ci liggéey pour que pavillon yooyu ñu remplacer war leen nu mu gën a gaawee déficit boobu daf ñuy créer ay problèmes bien entendu mais heureusement cette année am na ñeenti pavillon yoo xamante ne yu bees la ñaar yoo xamante ne fii la nekk ci grand campus benn nekk Claudel beneen nekk au niveau de l'école normale yoo xamante ne pare nañ ba pare dinañ di mettre en route mais même bu ñu mettre loolu en route déficit bi day des toujours mais dans le cadre plan d'urgence bi xamante ne état bi lancé na ko fi ñu jëlee pavillon yi màgget yi ñu dindi am na yeneen ñu fay def taxawal donc bu fekkente ne mën naa ko résumer daal mën naa jël ne donc problème bu mag bi nga xamante ne moo nekk ci hébergement bi mooy que ne ñi ko soxla dañoo bëri lool te liñ ci am bëriwul te loolu bu amee promiscuité bi day xaw a doy waar donc léegi day xat bu xatee itam bon gérer ko ñun ñu gérer ko day xaw a
day xaw a jafe tuuti. kon léegi mën nañu jàpp ne wala étudiants yi def ci seen bopp ne mbir mi dootul politique mbir mi daal da ngay am résultat bu baax daal di jot ci chambre yi. bien entendu xam nga ñun moom en tout cas man bi ma fi toogee ba léegi dama gëm ne donc lépp loo xamante ne maa ngi koy def rek comme acte muy si hébergement bi ak muy feneen li may jiital mooy l'aspect technique c'est-à-dire def ko si ay base critères yoo xamante ne ñi ko seq ñëpp dañuy ñëw toog muy une commission boo xamante ne commission de codification lay doon ñoo xamante ñu ngi liggéeyee si ay bases yoo xamante ne day jóge si faculté yi seen résultat bu ko defee ñi ko war a seq yëpp seq ko parce que commission boobu maa koy teg mais man sama bopp donc aw ma fa benn intervention parce que commission bu libre laay teg pour que ñu defal ma liggéey bi si ay critères yoo xamante ne ñoom ñëpp dañ ko xam donc sur ce plan vraiment en tout cas en ce qui me concerne depuis ma toog fii problème mu codification problème daal bu jógee si codification amu fi. Restauration lekk gi xam nga loolu buñ ko waxee yàgg nañu dund jafe-jafe yi ci am ci wàllu lekk bi lan ngeen ci liggéey. waaw mais xam nga lekk bi moom donc approche bi xamante ne moom la ñuy jël fii au niveau du COUD mooy que ne COUD du togg directement. jël restauration bi lancé donc appel d'offre dénk ko ay privé ñuy woowee les repreneurs ñooñu rek bu ñu leen koy dénk dañ leen koy dénk si benn cahier de charge mooy que ne lu nekk rek si biir contrat boobu ñu leen di wax yan charte lañ si war a respecté ak naka lañ ko war a defee. bon nag lépp solo mooy si diggante boobu xamante ne cahier de charge moo ko lal mooy fexe ba COUD jéem a càmbar ba ñu respecté cahier de charge bi si loolu lañ nekk. beneen bi aussi am na donc ñaari service yoo xamante ne ñoo seq restauration bi benn service bi mu ngi nekk si département des œuvres sociales mooy service des restaurants beneen service bi mu ngi nekk dans le département du contrôle mooy le service bi xamante ne mooy contrôler hygiène des aliments. ñaari service yooyu li ma leen santé mooy ñu bañ a nekk ay service bureau parce que service bureau dafa am mais service terrain dafa am mooy dem di seet effectivement donc mbir yi si terrain bi fa muy amee pour donc lépp loo xamante ne war nañ ko def rek ñu def ko avant ñu am approche préventive loolu aussi donc ñu ngi siy liggéey fexe ba en tout cas lépp lu ñu signalé rek si restaurant ñu mën si jóg rapidement mais lu ñu signalé gul sax ñun ñu mën ko découvrir ba jóg si rapidement restauration de masse nag dafa nekk xaw a loo xamante ne lu xaw a jafe la mënuñ wax ne donc problème du si am mais en tout cas ñun ñu ngi jël toutes les dispositions pour que donc problème bu majeur bañ si am bi ñu fi toogee ba léegi ñu ngi sant suñu borom en tout cas crise bu am solo boo xamante ne jóge na si restaurant donc suñu borom mu ngi ñu si musal ba léegi yàlla xeb dolli mais cela me semble extrêmement important ñu wax loolu mais restauration daal nekk na pour ñun défi bu am solo lu tax moo nekk défi bu am solo mooy domaine boo xamante ne bu fa musiba amee souvent day nekk loo xamante ne duñ ko mën réparer moo tax lu ñu war a mën a lu ñu war a toppatoo la taxaw si bu baax mais gëm naa ne aussi mooy chantier boo xamante ne des na lu bëri lu ñu si war a def c'est vrai que mënuñu donc fexe ba restauration universitaire mel ni restauration hôtel ou 4 étoiles 5 étoiles mais nag quand même tous les jours rek li ma sant gars yi mooy que ñu def toujours ay amélioration les étudiants yi sentir ne li ñu daan lekk ak li ñu lekk actuellement baax na mais du rek si lekk bi mais aussi si cadre lekk bi tam fa ñuy lekk itam war nañ si taxaw ba fa ñu lekk boo fa toogee nga ne ah man kat bëgg naa lekk parce que lekk lu mu neex am na nu ñu la koy joxe si donc jumtukaay si comment dirais-je encore si ndap am na nu ñu la koy joxe si fa ngay toog am na nu ñu la koy joxe sax si ki la koy jox si jëmmam door ko bëgg donc yooyu yëpp ñu ngi si liggéey pour que vraiment étudiant bi mën a am satisfaction. ñu dem ci renouvellement des instances bu ñu ko waxee mu mel ni ci biir étudiants yi lay faral di am su amee ndax dina am loo leen ci réccu yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci bopp bi ndax xëccoo bi daal du am leneen lu muy jur ci biir université bi. man moom renouvellement des instances du ma wax ne donc du ma ko toppatoo du ma wax loolu parce que bu ma ko waxee itam bon day mel ni quelque part intéressé wu ma parce que finalement bu ñu renouveler ba pare ña xamante ne ñoom la ñu teg dañuy jokkoo ma ak ñoom mais dama gëm ne effectivement
étudiants yi seen bopp ñoom la concerné dans un jeu de démocratie ñoom c'est la démocratie étudiants yi la ñoom si bopp ñun dañ ko war a respecter. kuy autorité mooy autorité sociale comme autorité pédagogique da ngay respecter effectivement démocratie boobu xamante ne mooy déroulé wu si biir étudiants yi lu mu joxe nag si donc résultat ñu jël ko en charge nag si suñu diggante ak ñoom li may ñaan rek mooy que ne donc comme système démocratique yëpp que mu nekk démocratie fii si université wala démocratie si syndicat yi wala démocratie si parti yi système démocratique yëpp dañ ko war a effectivement donc dañu war a ñaan mu nekk ay démocratie apaisée démocratie yoo xamante ne du am coow du am violence du am wax ju bëri donc yaakaar naa ne bu ñu ko defee université bi dana neex parce qu'en réalité bu fekkente ne dañu donc ne renouvellement wu instance étudiants yi day correspondre ak violence loolu honoré wul étudiants yi honoré wul université mais gëm naa ne effectivement en tout cas man étudiants yi ma amal relation boobu ba léegi gëm naa ne effectivement ay responsable lañ parce que donc wax dëgg yàlla gisuma en tout cas donc risque boo xamante ne am na de temps en temps il peut y avoir des questions de violence que ñu déplorons nag parce que li am solo mooy que ñoom ñëpp ñu gëm ne effectivement donc système démocratique apaisé ci seen renouvellement mooy mën a tax effectivement partie prenante yëpp ci biir université nekk dans de bonnes conditions de travail. d'accord dañuy delluwaat ci hébergement bi. gis nañ ne am na ni nga ko waxee sànq pavillon yoo xamante ne yàgg na fi ngeen toj ko waaye laataa ngeen koy toj sax dafa mel ni da ngeen tabaxaat ba pare doog a toj te université aussi nit ñi dañuy gën a yokku. dañuy gën di yokku. ndax li ngeen tabax yaakaar ngeen ne doy na pour ñoom wala da ngeen fas yéene tabaxaat wala daal. mais xam nga li ñu tabax moom bon moo ne 80 000 étudiants ne 5 000 6 000 lits il est évident que li ñu tabax mënu doy. mais je crois que état bi si boppam. si ay politique de développement de l'enseignement supérieur dans le cadre li ñu doon wax concertation nationale. L'enseignement supérieur am nay politique yoo xamante ne duñ jël ñëpp rek concentré leen ci biir Dakar xam ngeen ne bon état bi mu ngi donc am politique boo xamante ne l'université de Kaolack du Sine Saloum wax Kaolack day juddu la deuxième université de Dakar day juddu l'université de Tamba le site est déjà identifié day juddu l'université effectivement donc de Ziguinchor va être donc développée en pôle donc yooyu yëpp ay donc stratégie la ay politique nationale la yoo xamante ne dana tax ñu décentraliser effectivement l'enseignement supérieur bu ko defee donc dispatching étudiants yi dana demee noo xamante ne dootul am concentration au niveau de Dakar bon nag tey enseignement supérieur ak gestion hébergement étudiants yi waruñ ko xool rek ci cadre université de Dakar dañ ko war a xool à la lumière de la politique donc de l'État en matière d'enseignement supérieur te yaakaar naa ne loolu bés bu taxawee quand même non seulement Dakar danañ ko décongestionner mais les conditions d'hébergement aussi et de prise en charge sociale dana demee neneen donc ma renvoyer leen effectivement ci résultat wu concertation nationale boobu boo xamante ne aspects sociaux yi danañ ko donc xoolaat ba gën ko mën a tasin boo xamante ne prise en charge dana gën a yomb. buñ ne tabb nañu nit mu nekk ci boppu kudd dañuy xalaat automatiquement ne poste politique la ndax ci biir étudiants yi aussi yéen ñi nga xamante ne yéen dañuy faral di nommer du am discrimination ci seen biir ngeen di favoriser ñi nga xamante ne ñooy nekk ci parti politique bi ngeen bokk parce que tendance politique bi tamit tar na trop ci biir université. non man loolu seetlu ma ko seetlu ma tendance politique au niveau de l'université bi ma fi toogee ba léegi mën nga def micro trottoir dem ci étudiants yi. danañ la wax ne effectivement que li ñuy sentir ci sama biir gestion impact politique ou bien donc coloration politique danañ la wax ne amul parce que ñun dañu gëm ci suñu parti di wax Alliance pour la République dañu gëm ne ni ñu war a doxalee ak suñu démarche dafa war a nekk une démarche de rupture moo boobu day ñëw souvent ci suñu programme rupture mooy que ne defe neneen defe noo xamante ne wax dëgg yàlla day mucc ayib. fexe ba fi gisoon parce que moom lañ fi doon gis. mi ngi noonu moo tax ma lay expliquer li fi am actuellement te ñu ñuy déglu danañ seetlu ne effectivement li may wax noonu lay demee suñu démarche ñun démarche bi xamante ne moom la ñu Sénégalais yi di xaare mooy bu ñuy ñëw université manteau politique bi c'est-à-dire suñu veste politique dañ koy wekk si bunt ba dugg nekk technicien liggéey ak étudiants yi si ay critères ak si ay valeurs yoo xamante ne
des valeurs claires. Je crois que bu ñuy génn nag bu ñu neexee ñu solaat suñu manteau dem def politique feneen loolu moo waral tey étudiants yi xamante ne ñoom laay jokkool ci cadre donc gestion bi ma nekk di dajeek ñoom donc au moins une fois par mois mais aussi di demander sama chef du département des œuvres sociales muy sama conseil technique spécial muy dajeek ñoom tous les jours suñ ko soxlee étudiants yooyu mooy ñi xamante ne ñoom la étudiants yi mandaté ak bépp étudiant boo xamante ne peut-être individuellement bëgg nga effectivement donc ñu waxtaan mais du ma mukk ñëw sama bureau dajeek effectivement donc benn mouvement étudiant parce que dafa am coloration politique bu ma leen soxlee dans le cadre politique danaa dem ak ñoom sa sama siège parti wax ak ñoom foofu mais fii moom donc sénégalais yi laa fi nekkal kon daal njaaxaar naa nga tëddee tout à fait parce que loolu moom lañ ñu digal loolu mooy suñu fondement wu parti bi xamante ne fa lañ bokk donc sur ce plan là vous allez voir à l'université que loolu moo fi réalité bi étudiants yi ñuy déglu buñ ñu déggee danañ xam ne effectivement noonu la ñuy doxee actuellement. jamono ji ñu gis ne cours yi tàmbali na ci yenn faculté yi mais nouveau bachelier yi ba léegi ñu ngi xaar lu waral loolu. mais loolu damay demander nga dem laaj recteur lan moo waral loolu parce que xam nga man rek li ma yàq mooy fa ma war a yem rek laa yem. du ma dugg foo xamante ne mu fa dugg. am na question yoo xamante ay question pédagogique lañ ay question d'orientation malheureusement awma compétence yi pour tontu la si parce que du sama domaine boo gisee recteur de l'université dana la expliquer effectivement question boobu lan la si war a expliquer. ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor wàllu lekk bi yéen soo leen di bi ngeen di saytuwaat mbirum lekk bi càmbar ko ci yan base ngeen sukkandiku ngir tànn ñi nga xamante ne ñoom ñoo war yor wàllu lekk bi wala ñooñu ngeen reconduiraat wala dafa am ñeneen ñoo leen dem jëli jiwaat nan la demee. non xam nga actuellement lépp loo xamante ne donc dañ koy joxe rek mu jëm ci commande publique. mu jëm ci loo xamante ne état bi wala kuréel yi dépendre ci état bi ñoom ñoo koy joxe. dafa am benn code boo xamante ne moom moo koy organiser lu ñuy wax le code des marchés publics donc dañuy def appel d'offre bu ñu defee appel d'offre day am effectivement benn cahier de charge bu ñu ñëw jënd gars yi bu ñu ñëwee jënd dossier d'appel d'offre bi la ñuy compétir compétition bi dana nekk ci ñaari critère benn critère boo xamante ne critère u njëg la ñu ne kan moo gën a néew njëg bi nga proposé mais du ñu am foofu rek mais dañu xool aussi critère technique kan moo joxe effectivement présentation li ñu laaj ni mu gënee donc loolu dafa am benn commission boo xamante ne commission des marchés la ñoom ñooy saytu loolu évaluer ko ki gën effectivement donc offre ñu jox la ko selon les critères du code des marchés publics donc noonu lay demee à chaque fois bu benn contrat jeexee rek dañuy lancer appel d'offre Sénégalais yi bëgg participer yépp te am compétence yi day ñëw jënd cahier bi participer commission des marchés réunir jox ko effectivement ki ñu ko war a jox selon procédure boo xamante ne dafa am ay organisme yu koy saytu am na benn organisme boo xamante ne ARMP la tudd beneen bi DCMP ñooñu ñoo koy encadré ba ñu jox ko ki ñu ko war a jox selon effectivement les règles de l'art. ñu dem ci réforme yi maanaam coppite yi université xar-xaru kanamam changé na jot nañoo dugg xool saytu lëj bët laataa ñuy ñëw waxtaan ak yow mu mel ni am na ay coppite nag nañ ko wax am na ay réformes yoo xamante ne sentir nañ ko ci biir université bi lu ci mel ni cantinisation bi fi amoon fu neex waaye toog jaay ak yooyu xam naa ne boobu liggéey moom laataa ngay mën a leen recaser waat ut benn bërëb boo xam ne fa nga leen teg tamit xawoon na jafe de wala. si jafe woon na mais xam nga bu fekkente ne li ngay def da nga koy teg si dëgg mais surtout transparent ak nit ñi wax ak ñoom dëgg wax ak ñoom li mën a nekk ak li mënul nekk mais nit ku nekk boo wéetee sa bopp di nga xam li ñuy wax ndax dëgg la am def mais je crois que si cadre dëgg boobu si cadre transparence boobu wax ak ñoom li mën a nekk li mënul nekk lañu dem ba ñoom ñu bokk ak ñun projet bi ba amul benn problème actuellement boo demee si université bi cantine yi fi newoon yëpp de manière sauvage dañ nañ fi te coow jubul parce que ñi ñu ko seqal xam na ñun dëgg lañ doon dox nar ñu si woon dara loo xamante ne dafa jëm pour gaañ leen recaser nañ leen feneen de manière ordonnée ba tey wax dëgg yàlla ñu ngi sant yàlla donc les choses se passent. mais ñi fiy jaay ndax étudiants yi dañ ciy bokk. bon ndax étudiants yi dañ ciy bokk bon man de toute façon mënuma xam de manière très précise
ndax étudiants yi dañ siy bokk mais li ma mën a xam mooy que ne ñuy jox cantine yi dañ leen koy jox sur la base d'un dossier boobu day am registre de commerce donc en tout cas ba fi may wax ak yow jëluma benn cantine boo xam ne attribué nañ ko attribué ko étudiant mais terew ñu étudiant aussi mu jaay loolu aussi il est extrêmement important que ñu xam ko étudiant bon day jàng mais bu fekkente ne donc am na activité boo xamante ne war na ko def pour donc mu jàppale ko si njàngam mu jàppale ko si prise en charge donc besoin mais pourquoi pas même ñun su suñu politique am na loo xam ne ñu ngi koy développé lu ñu tuddee job étudiant mooy fexe ba bu fekkente ne am na liggéey yu ndaw yoo xamante ne si ñun suñu biir war nañ ko mën a jox benn étudiant ñaar et cetera ñu jëm xoole nañ leen jàppale bu fekkente ne ñoom tam am nañ ay projets yoo xam ne dañ si war a jàpp on est tout à fait preneur man en tout cas maay koo xamante ne gëm naa ne sax bés mën na ñëw ma ànd ak étudiants yi si projet yoo xamante ne dana favoriser ñoom seen activité yoo xamante ne da leen mën a jàppale si seen nekkin bon donc contre ma étudiant jaay contre ma étudiant donc liggéey li ma bëgg rek mooy que ne loolu yëpp ñu def ko si harmonie fexe ba donc fi ñu nekk donc nekkin bu mujj ayib wàllu affichage sauvage université loolu xamee woon nañ ko naka nga def ba loolu wàññeeku waaw foofu damay gërëma di donc delloo njukkal aussi étudiants yi si côté boobu parce que comme li ñuy wax rek benn lam du yëngatu booy def dara da nga koy def am ñoo ko seqal ñu ngi koy seqal bu ñu adhéré si projet bi bu ñu si àndee mais wax dëgg yàlla bu ñu koy évaluer doo jël rek mbir mi def ko sa réussite ñun ñëpp la étudiants yi dañu réussir si côté boobu tey boo duggee si université bi wax dëgg yàlla mais doo gis sax benn këyit muy traîner ñoom ku am benn këyit di nga dem ba gis poubelle sànni ko dootuñu gis benn affiche ñun sax toppatootuñu loolu ku fa nar a affiché étudiants yi si boppam ñoo leen wax bu leen affiché loolu yëpp muy loo xamante ne wax dëgg yàlla donc dafa wane ne en réalité donc seen mentalité seen xalaat donc changé na non daal étudiant ba amoon il y a 10 ans man jàppewu ma ko sax noonu jàppewu ma ko sax ne seen xalaat dafa changé pour man étudiant bi fa mu ne woon mu ngi fa ba léegi mais loo gis rek dafa am benn cadre bu koy promouvoir peut-être bien que ñu naw loolu ñoo dul def effectivement ñoo daawul def li ñu daawul def li ñu war a def ba ñoom ñu ànd si bu fekkente ne donc da nga ñëw yow li nga war a def nga def ko mais ñoom tam danañ xam ne kii kat def na li mu war a def ñun tam dañuy def li ñu war a def donc je ne suis pas pour la diabolisation de l'étudiant au contraire en tout cas pédagogie bi ñu jël ñun la pédagogie de l'exemple wane na effectivement ñoom adhéré nañ et ça se passe très bien bon nag étudiant bi fa mu ne woon mu nga fa ba léegi mais il faut que ku nekk jouer ce rôle bu ku nekk jouer ce rôle rek yaakaar naa ne les choses se passeront bien. kon daal yaakaar nga ni ngénte tubaab bi ñu fi faral di def moom dootu fi amati. bon en tout cas ñun lu ñuy ñaawlu la loo xamante ne donc bëgguñ mu am fi te danañ jël toutes les dispositions pour que en tout cas mu bañ am te ñoom aussi étudiants yi xam nañ ne donc loolu lu war a mën a nekk parce que ñun suñu budget mënuñ ko supporter financièrement te aussi souvent li koy motiver du jóge si ñun bon dëkk yaakaar naa ne quand même ay pratiques la yoo xamante ne dañu war a déclencher processus pour dindi ko totalement. kaar yi tamit xamee nañ leen woon ñu koy dugal fii téye ko fii saccagé ko yàq ko. waaw mais xam nga loolu yëpp xam nga yàq moom baaxul dama nag ne yàq moom baaxul que muy étudiant bi que muy muy apprenti car rapide bi que muy ku mënta doon yàq moom yàlla na si yàlla musal baaxul. moo tax effectivement je crois que dans le pays de manière générale dañu war a quand même promouvoir lu ñuy wax une culture citoyenne. fexe ba bépp Sénégalais rek xam ne donc moom avenir u réew mi ak jëm kanamu réew mi si moom rek la dépendre bu ku nekk xalaatee noonu nga gis réew mi avancé te xalaatee noonu mooy fexe ba bañ a toj lampe boo xamante ne boo ko tojee guddi bi bon fii du éclairé wu mën na fa am musiba ainsi de suite je crois que culture citoyenne boobu ñun ñëpp bu ñu ko développé rek dañ gis ne réew mi dana avancé. ñu dem seetaani élément bi nga xamante ni jëlee nañ ko ci étudiants yi ku nekk ci ñi nga xam ne ñoom la ñu dajeel wax nañu seen xalaat
ñenn ñi am nañu ko rafetlu am na ñoo xamante ne tamit am na leneen luñ ci wax ñu seetaan ko dellu si waat. mais dafa peinturaat ba mu bees dafa taaye garab yi suñu gazon yëpp dafa jëlaat horticulture dem ak horticulture liggéey ak ñoom defar horticulture defar fleur yeeg yëpp ñu nekk Claudel boo jógee Claudel da ngay mel ne da nga nekk ci benn hôtel dafa changer environnement bi lampadaire yi mu defaraat yu bees tàq liggéey bu rafet defar ay pavillon yu bees toj pavillon yu màgget yi renouveler yëpp yi nga xam ne lu baax la ci kudd mu defaraat ko ba mu bees ñun ñu fi nekk 30 ans xam nañ ne kuddu bu 84 ak kuddu léegi ak kuddu 2014 ça fait 2. fii ci Claudel yaakaar naa ne li fi def du loo xam ne dañ leen koy wax mais gisal ngeen ko seen bopp teg ngeen ci seen bët dafa nekk benn liggéey boo xam ne c'est un travail visible apparent tey jii ku romb Claudel démb ak ñoo rombaat Claudel tey di nga xam ne am na de profonde mutation yoo xam ne opéré nañ ko fi tey donc liggéey boobu moom du liggéey boo xam ne tey dañuy ñëw di ko wax nit ñi mais de même que campus parce que liggéey bi am campus moo am fii Claudel am nañ ay opéré nañ ay changements sur tous les niveaux ci restaurant yi ci mode de fonctionnement yi services yeeg lépp gis nañ ci de profonde mutation. C'est le fruit d'un travail boo xam ni peut-être ñu bëri nekkoon nañ fi waroon ko def te defuñu ko donc mu am quelqu'un de très responsable koo xamante ne tey il est en train de montrer à travers le Sénégal qu'il peut changer l'image de l'université tey maanaam université bi amoon démb tey bokkut ak bi am tey soo xoolee Claudel boo daan ñëw bu njëkkaan dañ fi daan gis du n'importe quoi taxi di garé la plupart même soo duggee ci oto du dem rus nga ne Claudel nga génnee pourquoi parce que ambiance bi amul fi réputation bi c'était pas bien donc moom mu ñëw tey wane ni ne jàng moo fi am il faut qu'il innove et il a réussi il a fait une innovation. xar kanamu université bi dëgg-dëgg gis nañ ni ay changement am na ci ñun ñëpp d'accord nañ ci loolu bi ci des it am na réforme bu ñuy tudd fan yi ñun danañ ko rafetlu bëgg. vraiment dafa doon nekk yenn saa yi tapage ba bër set parce que xam nga xale yi du ñu yemale ndaxte seen morom tamit ñu ngi ci biir néeg yi di sàkku xam-xam di jàng bëgg a concentré wu te loolu da leen daan déconcentré mu am te ñoom ñu am fi tamit suñu mbokk yoo xam ne ay weneen wirgo la ñu nekk ay chrétien lañu wala kii mais dañu am yar ak discipline ba nga xamante ne ñoom loolu ñu dul def ñun tamit suñu ay njaboot waruñu koy def ñun ay jullit lañu comme ñëpp ñoo jàng neex na trop conférence neex na trop mais nag mu am mesure waaw mu am mesure am fu muy yem waaw ndax dañ fi ñëw pour sàkku xam-xam. nañ ci loolu parce que ñun ay étudiants lañ jàng moo ñu fi andi jàng moo ñu soxal donc waruñu ñëw fii ni di attardé wu ci ay activités religieuses ba fàtte li ñu fi andi. Mais avec le système de la bancarisation, il y a un changement très positif vu que da ngay ñëw taxaw tu prends ta carte nga dugal génn sa xaalis et tout donc côté boobu moom y a rien à dire côté restauration waaw y a une très grande amélioration parce que bu njëkkaan dañ daan toog lekk yi di jën yi di nëpp ngay lekk tu sens nettement que jën bi baaxul et tout mais ça lekk bi baax na franchement daal y a rien à signaler. Les heures de visite aussi, il y a un changement parce que toute personne qui n'est plus étudiant n'a plus le droit de mettre les pieds ici. Et au-delà de 22 heures, il n'y a plus de visite. Donc, loolu daal franchement daal sant Yàlla bu baax a baax. ñu dellu si waat ci waxtaan bi am na yu bari yu ci fës coppite yi am na ñoo xam ne ànd nañ ci rafetlu nañ ko ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci direction bi ñi nga xamante ne ñooy étudiants yi rafetlu nañ ko ndax gis nañ ne dina tax seen dundin neex li ñu bëgg am fii ci biir université bi ñu am ko mu mel ni kontaan nañ ci yow de xanaa li ñu mën a wax étudiants yi. waaw mais ma si sant yàlla je crois que dafa wane peut-être que ne donc ñu ngi si yoon. mais loolu du ñu tax aussi ñu donc wàcce suñu loxo dañu gëm ne bés bu jot rek da nga war a jéem a avancer bu fekkente ne li nga def ñëpp tàccu da nga koy ndamoo boo moytul day tax nga xaw a daagu te comme lu ñu wax rek daagu moom baaxul ku daagu ñu raw la dañu fexe ba loolu ñu xam ne effectivement lu ñu gërëme lu ñu santale donc ñu gën a def ay effort pour donc loolu donc bañ a fay parce que bu ñu taxawee rek loolu fay qui n'avance pas recule en tout cas li ñu gëm mooy que ne
ki ñu dénk mission bi muy son excellence le président Macky Sall daf ñu wóolu donc bëgguñu mukk décevoir ko moo tax ñu taxaw si mais dañu gëm ne aussi le peuple sénégalais dañu am patrimoine boo xamante ne seeni doom rek ñoo leen mën a liggéeyal te keneen du jógee planète Mars ñëw liggéey réew mi ñun ñoo war a liggéey réew mi moo tax effectivement ñu taxaw ak agent wu COUD yëpp au passage ma leen di remercier aussi parce que c'est parce que aussi lii bu ñu ko mënee def am nañ une collaboration boo xamante ne collaboration bu dëgër la cadre COUD yi mais ak personnel COUD bi taxaw si mais aussi am nañu aussi appui wu étudiants yi parce que bu doon ne c'est un projet boo xamante ne du projet bu wér étudiants yi duñ si adhéré lii yëpp bu mënee taxaw c'est parce que am na adhésion boo xamante ne acteurs yëpp ànd nañ si y compris effectivement nos autorités le ministère de tutelle ak ñeneen en tout cas ñu ngi sant suñu borom man gëm ne dañu war a continuer mission bi. ci reportage bi dem nañ Claudel gis nañu xale yu jigéen yi fa nekk ñoom tamit wax nañ ne vraiment ah defaraat nañ ko parce que Claudel moom bu ñu ko daan dégg rek lu ne nga fay dégg daal loo xamante ne daal dafa safaanoo ak njàng mi nga xam ne moom moo leen fi indi mais foofu it xam naa ne liggéey ba tamit warula yombul woon torop tamit pour defaraat ko cerner leen ñoom jigéen ñi. non mais du liggéey du woon liggéey bu yomb il faut le reconnaître li ko laloon mooy que ne pour que ñu mën ko def il fallait que ñu def négociation il fallait ñu convaincre leen si suñu projet li ñu bëgg a def il fallait que ñu fexe ba ñoom ñu gëm projet bi parce que comme li ñuy wax rek ku ndóbin rey sa maam boo gisee lu ñuul dangay daw très souvent dañ leen doon wax loo xamante ne daawuñ ko def mais cette fois quand même bi ñu leen waxee ñu ànd si ñun suñu projet ànd nañ si te léegi gis nañ résultat yi li ñu def grande cité def ko Claudel moom la ñu fas yéene def aussi Bambey moom la ñu fas yéene def Ziguinchor moom la ñu fas yéene def Thiès moom la ñu fas yéene def école normale supérieure moom la ñu fas yéene def ENEA moom la ñu fas yéene def école polytechnique donc si di ñu dénk yëpp dañu bëgg a lawal mbir mi mais wax dëgg yàlla étudiant bu fay jànge di nga xam ne man kat cadre bi ma nekk du marché mais fu ñu jànge la foo xamante ne wax dëgg yàlla mën naa am épanouissement intellectuel ci biir reportage bi la ñuy delluwaat ndax am na ñoo xam ne rafetlu nañu mesures yi nga xamante ne jël ngeen ko jëmale ko ci communauté religieuse bi nga xam ne moo fi nekk maanaam ay yenn daayira yoo xam ne nekk nañ fi am na ci ñenn ñoo xamante ne ñoom jàpp nañu ne mesures yi ngeen ci jël ñoom rafetlu nañ ko ànd nañ ci parce que dañ fi ñëw pour jàng mais am na ci ñeneen ñoo xamante ne beneen gis-gis nañ ci am xanaa ñu dellu seetaan beneen élément bi nga xamante ne jot nañu taataan ñenn ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy yëngu ci wàllu diine nekk fi ñu dellu si waat. waaw li ñu déploré ñu man en tant que représentant d'étudiant li may déploré mooy à chaque fois bu ñu demee bëgg a gis Abdoulaye Diouf Sarr war a waxtaan ak moom sur des problèmes saillants dañuy daf ñuy tardel duñ ko mën a gis à temps wala boog daf ñuy dawloo donc même tey jii nii may wax ak yow waroon nañoo am rencontre ak moom parce que chaque quinzaine dañoo war di toog ak moom mais rencontre bi mujjuta am. parce que tapage nocturne yaakaar naa au delà de 23h lañ koy wax mais bu fekkee diggante 21h 23h loolu yaakaar naa c'est admissible donc bu ñu toogoon ñun ñëpp autour d'une table ñu impliqué ñu jàppoon naa ni doon nañ trouver terrain d'entente mais daal li ñu mënta comprendre mooy le fait que ñoom ñu def seeni réflexion affiché ko ba pare boole wuñ ci responsable mouvement religieux yi loolu vraiment ñun duñ ko rafetlu daal. li ñu gis mooy les personnels du COUD daayira COUD yi ñoom la ñu woo wax ak ñoom te yaakaar naa di wax pour turu étudiants yi da ngay woo étudiants yi ci boppam ñoom ñu waxtaan ci. voilà mu mel ni am na ci ñoo xamante ne ñoom di ñu ñaawlu mooy bi ngeen di taxaw pour lijjanti mbir moomu pour xool naka la ñuy wàññi pollution sonore bi wala sax naka lañ koy dindee fii woowuñu leen ci waxtaan. waaw xam nga lu ñu war a njëkkee wax mooy que ne bon ñun dañuy liggéey ci fànn yu bëri. parce que yore centre des œuvres universitaires de Dakar mooy yore benn lu ñuy wax établissement humain boo xam ne ay nit ñoo fay daje te lépp lu am ci quartier yi rek ak ci dëkk bi mën nañu wax ne am na fi bon donc yore ko mooy fexe ba xool yenn dossiers yoo xamante ne yu am solo la
ñoom nga war a donc toppatoo pour ñi fi dëkk mën a nekk effectivement donc si donc j'allais dire de bonnes conditions. Mënoo satisfaire ñëpp. loolu moom wóor na parce que da nga jéem a satisfaire donc ñi ëpp mbooloo mi nga war a satisfaire mais mënoo jéem a fexe ku nekk nga satisfaire que si lu mu bëgg loolu moom mooy suñu cër. am na dossier boo xamante ne képp ku xam université xam ne dossier bu am solo la mooy li ma woowee man pollution sonore parce que fu xamante ne étudiant moo fa dëkk dañu war a fexe wax dëgg yàlla ba mu dal boo xamante ne ñoom danañu mën a concentré wu seen jàng mais danañu nekk aussi ces conditions de travail yoo xamante ne conditions de travail yu baax la ba kenn du gêner sa morom. loolu bu ñu ko constaté ñu ne nag war nañ si mën a waxtaan wax dëgg yàlla du loo xamante ne war nañ ko décréter man li ma gëm mooy que ne question yooyu duñ ko j'allais dire dañ siy décider ak teeyaangu xel duñ si décider de manière directive. ñi ko war a seex waxtaane ko dañ si war a waxtaane parce que ñun ñi ñëpp donc ku nekk da nga am sa religion man mi wax ak yéen damay lazim damay wasifa damay xadratul juma mais nag daf ba dénk loo xamante ne il faut ma jéem si def organisation si kaw organisation boobu laa ne ñi ko war a seex nañ ko waxtaane ma mettre en place benn commission boo xamante ne am na ay imam am na ay responsable de daïra am na ay délégué syndicat et cetera ne leen waxtaan leen ni bu ngeen ko waxtaanee ba pare ngeen waxtaanee seeg aussi étudiants yi xamante ne ñoom lañ ko seqal mais xam nga nag mënuñu jël daayira yi nekk si biir espace bi yëpp ku nekk ñu ne la est-ce que d'accord nga du référendum loo xamante ne dañ koy waxtaane buñ ko waxtaanee ba pare ñu ne ñun kat lii la ñu bëggee mu demee donc loolu aussi loo am solo la buñ ko waxtaanee nag ñu ne maintenant cadre bii lañ bëgg si côté bii ñu exprimer aussi képp koo xamante ne bëgg nga organiser ay jàng si campus bi place bële lañ la jox boo demee nga organiser fa jàng yi. heure bi ban heure lay doon ak ay heure mais en tout cas bu mu nekk heure boo xamante ne day def tapage nocturne parce que xam ngeen ne même si sa biir quartier sax au-delà de 23h boo amul autorisation bu am na nooy defee ñu ne la da nga nekk tapage nocturne parce que aussi bu ñu fàtte ne ñun fi ñu nekk quartier la rek bu nekk si biir réew bi loolu aussi lu am solo loo xamante ne war nañ ko leeral bon nag damay rassurer foofu rek ñun ñi ñëpp ay Sénégalais lañ ñun ñi ñëpp ku nekk dafa am loo gëm ñun ñi ñëpp dafa am ku nekk dafa am foo bootu mais nag si cadre boobu nag dañu war a comprendre te ñun ñëpp terew ñu dara pour tere ko dañu ne nag nañu organiser wu pour que ku nekk rek fa nga nekk nga mën fa donc yëngatu te doo gaañ sa morom loolu donc mooy sabab bi yaakaar naa ne ñu ngi si ñi xamante ne donc dañ ne peut-être boolewuñu leen si waxtaan bi wala nous sommes preneurs de leur idée mën nañ indi seen idées yi bu ñu indee seen idées yi mën nañ ko toujours intégrer parce que waxtaan moom toujours boo nekkee ak ay nit moom si donc kër wala si quartier wala si dëkk sax waxtaan moom du arrêté mukk voilà parce que waxtaan mooy jur effectivement évolution ñooñu bu ñu yaakaaree ne am nañ si ay yeneen xalaat yu gën a mën a jekk xalaat yi xamante ne ñun moom lañ teg donc ubbeeku nañu pour jël xalaat yooyu xool. doy na waar de parce que ñoom vraiment am na ci ñoo xam ne mer nañu bon ndax fësal nañ sax ne université bi pourtant dañ fi amal ay làmb dañ fi amal ay tànn biir ay concert yooyu yëpp dañ ko fi amal te mënuñu leen bàyyi ñoom ñu mën a def seen mbiru diine. xam nga lu mel noonu lu jar a leeral la université dañ fi def football mais football dañ koy def ci terrain football ba xam nga boo ñëwoon ne dañ fi def football ci université nga def ay camp ci couloir bële def ñaari camp ci biir couloir bi commencé teg sa football mais foofu du terrain football da ngay zone ki nekk ci chambre am mais football day am ci université mais ci terrain ba lay am lamb effectivement day am université bi mais day dem ci stade bi def lamb ba kenn du ñëw ne su suufu pavillon yi nañu teg suñuy ndënd commencé dëgg na dañuy def lamb parce que université ñu fay def lamb loolu rek mooy dañ fi def soirée mais c'est discothèque ba lépp loo xamante ne donc dañ ko fi def rek fañ ko war a defee dañ koy def moo tax ñun ñu demander organisation boobu pour que activité yooyu aussi ñu wax ak ñi ko seqal pour ñu xool ak ñoom fan lañ ko war a defee pour bañ a donc gêner dispositif général bi en tout cas gëm naa ne donc ñi xamante ne wax dëgg yàlla donc gis nañ document bi xamante ne commission bi ko doon xalaat donc génn na ko dinañ xam ne effectivement
souci organisation ak souci ordre moom moo ñu soxal. te ay ulema yu wër ñoo xamante ne kenn gënu leen gëm ñoo xamante ne ñoom ñooy jiite sax jàkk yi fii. ñoom ñoo si newoon di liggéey. donc wax dëgg yàlla côté boobu damay demander rek ñu xool ko ak xel. bañ ko xool ak xol. kon ubbil nga étudiants yi bunt yi ngir ñu ñëw waxtaanee seen ñëpp ubbil naa ñëpp c'est-à-dire waxuma sax étudiants yi. parce que gis nañ tam jàkka ji ñi ngi koy yokk ak yooyu mu mel ni tamit. mooy non il faut foofu je crois que il faut que ñu informer juste. Informer juste mooy ñu dem xool lan lañ fay def yokkuñu jàkk ji xam man. fi laa fekk jàkk ji man sax mii moom mën naa wax ne jàkku ñëpp la jàkku étudiant yëpp la. mais ñu ngi koy réfectionné ñu ngi koy defaraat. mais jàkk non loolu jàkk ji ku dugalu fa xaalisam. mais dafa am ñoom ñoo koy gérer étudiants yi seen bopp ñoom ñoo koy gérer. mais biir jàkk ji. ñu ngi koy defaraat te bi ñu koy defaraat aussi. ñun dañ ko encouragé. ñun li ñuy bañ mooy fi étudiants yi dëkk si biir néeg yi ak si couloir yi. ak si hall yi ak si rez-de-chaussée yi. bu ñu waree donc j'allais dire yenn heures yi. ñu lal fa effectivement di def noo xamante ne donc mën na gêner yeneen communauté yi parce que ñëpp a ko bokk ñu ne nag ñu ngi demandé ñi xamante ne ñoom ñoo ko seq ñëpp. ñu waxtaane ko xool loolu nu ñu koy organiser si ni mu gënee. je crois que loolu aussi il est extrêmement important que nit ñi insister si waaw. bërëb bi nga leen utal fan la nekk exactement ci biir université. mais du benn bërëb ay bërëb yu bëri la. di leen utal pour ñu dem toog fa amal fa seen i cant ak seen i ay bërëb yu bëri la yoo xamante ne bu ñu demandé autorisation rek mu mel ni terewuñ leen ko utal nañ leen bërëb boo xamante ne fa ngeen war a mën a dem toog amal fa seen i jàng ak seen i cant mën faa wëyal seen diine bu baax a baax kon laaj na fi mu nekk nii ngeen waxtaan càmbaraat mbir mi parce que ñoom sax ñi ngi doon dajeek taskatu xibaar yi di ñoom daal mbir mi daal jaru ko parce que ñun ñëpp li ñu soxal rek mooy fexe ba université bi dal jaru ko parce que ñun ñëpp li ñu soxal rek mooy képp koo xamante ne donc yaa war nga exprimer rek li nga gëm nga exprimer ko dans les meilleures conditions. mais ñu bañ a sonal keneen daal fii nag wax dëgg yàlla lii la boo xam ne xam-xam lañ fi wut si njàng moo leen fi indi foog tamit nag ñu góorgóorlu tamit ci njàng mi. exactement. ñu jëm ci wàllu politique da nga bëgg nekk maire de Dakar. dama bëgg sama parti Alliance pour la République gagner la commune de Yoff man Yoff laa dëkk. je suis un lébu de Yoff bëgg naa sama parti gagner ko. bëgg naa ñi ma àndal nekk Yoff teg ma ci kanam ba bu ñu gagner Yoff ñu dénk ma effectivement ma nekk maire Dakar mais loolu yëpp ñun ñoo koy waxtaane si suñu parti ak si ñu àndal ñuy wax Benno Bokk Yaakaar si Yoff donc danañ ko waxtaane loolu bu ñu gañee ba pare nag ba sama yeneen naataangoo yi nekk si yeneen communes yi parce que Ndakaaru 19 communes la gañee seen gox bu boobaa sama parti Alliance pour la République dana am candidat pour maire Ndakaaru bu ma sama parti wóoloo bon nag bu ma sama parti wóoloo mooy bu instance yi xamante ne ñoo ko war a xalaat bu ñu ko xalaatee ba ne Abdoulaye Diouf Sarr kan mbër mu jekk la pour nekk maire Dakar bu boobaa naa nangu. ki ngay jonganteel tam du ko ndaw de. mais mais loolu yëpp Sénégalais yi ñoo koy apprécier. bu fekkente ne moom nee ne lii laa fi def donc bu boobaa nañ xool ndax li mu fi def lu moom la fi waroon def. bu ko defee may ma rek ma terminer bu ko defee xam nga Sénégalais yi moom léegi dañoo nekk benn peuple peuple bu mûr la kenn mënatu leen nax. boo leen di laaj seeni suffrage dañ leen di présenter lu wóor. boo leen présenter lu wóor nag foofu la ñuy wéeru pour man la fal wala mañ la fal loolu yëpp nañ ko bàyyi ak Sénégalais yi rek. ak Dakar waay. Khalifa de wax dëgg yàlla man am na ñu ma ne sax yéen ñaar da ngeen a xaw a bokk gis-gis xaw a bokk ay façon ay manière ni ngeen di defante xam nga nit ki tam bu fekkee da ngeen a xaw a bokk ay manière ak yooyu dina defee. pour ngeen jogante de. Khalifa sama mag sama mag la je le respecte beaucoup sama mag la man sama xarit la sama grand la mais donc bokkuñu fu ñu jëm bokkuñu parti man sama parti laay taxawal muy Alliance pour la République moom laa bëgg sama parti
mu jël Ndakaaru parce que quand même suñu président mu ngi def liggéey bu am solo dem na récemment ñu jox ko donc engagement yu takku pour mu defaraat réew mi. Sénégal dana nekk bientôt Sénégal yoo xam ne dañuy wax Sénégal émergent mais Sénégal nag mënul émergent te Dakar du émergent. donc man dama bëgg a taxaw pour Dakar émergent si biir Sénégal émergent. waaw seen parti temps yi yëngu na de violence yi tar na fa de. waaw mais dégg ngeen li sama président wax si loolu muy xalaat boo xamante ne aussi mooy xalaatu directoire parti bi mooy xalaatu parti bi mooy que ne ñun duñu parti fitna ñun duñu parti boo xam parti violence lañ. ñun parti lañ boo xamante ne askan bi moo ñu soxal dal moo ñu soxal parce que buñ ne rupture buñ ne faire autrement mais dañ ko war a doxee donc ñu ngi koy déplorer di wax camarades yi ñu ñëwaat donc si loolu ñi xamante ne wax dëgg yàlla foofu mooy seen voix mën naa wax ne jël nañu voix boo xamante ne du voix wu suñu parti ñun suñu parti dal la parti donc yar la parti effectivement donc responsabilité la seen parti dafa bëgg ñu randal local yi ndax du pexe pour ngeen gën a mën a toogaat togg bu baax ak it wàllu acte 3 beeg yooyu ngeen gën a mën a placé wu bu baax bu ko defee fépp daal ngeen gañe fa du politique loolu. mais loolu yaa ma ko yëgal loolu noonu bon xanaa lu bees la loo xamante ne bi ñuy dugg salle bi la am. ñun pare nañ bu doon tey sax pare nañ mën naa am ba aussi da nga jot information moo jotagul mais ñun loolu waxuñ ko benn yoon. pare nañ bu doon élection yi doon suba sax pare nañ te dañuy gagné élection yi incha allah. report yi moom. moo wax ma ne la yaa ma ko yëgal man naa am da nga am source bu ma amul man daal samay source bi bu may toog yow fii li ma jox mooy que ne opposition bi de opposition bi daal moom nee nañu li tax ngeen bëgg ko randal mooy da ngeen bëgg gën a defarwaat gën a kiiwaat. mais man duma opposition man parti au pouvoir la. waaw mais ñoom boobu xalaat lañu am est-ce que xam nga démocratie moom mais xam nga démocratie ku neex nga xalaat loolu mooy seen xalaat ñoom mais man ba bu may dugg ak yow di wax ak fii si salle bi maa ngi état d'esprit koo xamante ne élection yi le 29 juin lay am ba amee le 29 juin disposition yëpp jël nañ ko pour gagner maintenant opposition bi mën nañu xalaat lu ñu xalaat. en tout cas amaguma élément yi bu baax a baax. di ngeen toj fépp foofu ngeen yaakaar. Yoff day xam naa moom. danañ ko gagner te collectivité locale yi ëpp si Sénégal. danañ ko gagner incha allah parce que sénégalais yi gis nañ donc bi ñu fi toogee ba léegi. liy changé si réew mi. gis nañ ne bi ñu fi toogee ba léegi donc. li ñuy wax le panier de la ménagère prix yokkootul si réew mi xam nga yéen fàtte boobu ngeen am temps yoo xamante ne ñëpp dañ daan tiit chaque fois benn prix yokk mais gis nañ ne inflation bi maîtriser nañ ko loolu muy lu am solo gis nañ aussi que ne ñun bi ñu toogee ba léegi salaire u donc fonctionnaires yi fiscalité bi wàññi nañ ko bu baax a baax a baax gis nañ ne xuy kamaj amatul si réew mi parce que la facture l'énergie on l'a maîtrisé gis nañ loo xamante ne donc lu am solo la xam nga ay temps nga wax xam nga yaa ngi conjugué au passé boobu yéen a ngi fi woon rek bàyyi rek ma expliqué yow temps yi rek la amul ñu ngi ci seddaay bi xam nga ne nga amul tàngaay bi bu ñëwee dinañ ci xam dara non gis nga yooyu moom réglé nañ ko loolu c'est le passé pour nous gis nañ aussi que ne bourse de solidarité familiale donc taxawal nañ ko couverture maladie universelle de 0 à 5 ans képp koo xamante ne feebar nga da ngay ñëw ñu faj la te doo am benn kii gis nañ effectivement que ne l'emploi des jeunes wax dëgg yàlla def nañ si jéego yu bëri gis nañ la banque boo gisee la banque nationale de développement économique BNDE taxaw na pour financer effectivement femmes yi ak jeunes yi mais ñu ngi def ay jéego yu bëri yoo xamante ne bon vraiment donc kuy def loolu nag nga dénk ko effectivement réew mi bu la laajee gox yi ak gox-goxaan yi pour gën la mën a jàppale mais da ngay yàkkam di jox ko moo tax Sénégalais yàkkamte nañ élection 29 jot pour que ñu gën a renforcer gouvernance du président ni ñu koy gën a renforcer mooy effectivement donc les collectivités locales au niveau des collectivités locales ñi xamante ne donc ñoo ànd ak président pour que ñu gën leen mën a liggéeyal. yaa ngi wax def nañ lii gis ngeen mais terewul nit ñi ngi naan li ma wax lépp. li ma wax lépp terewul dëkk bi metti na. gis nga. dëkk bi metti na de. mais taxawal loolu askan wi wax de. mais taxawal rek ma wax la xam nga man li may wax day am ay firnde. dëkk bi metti na. trop ñun gëm nañ loolu. dëkk bi metti na mais ñu ngi indi ay saafara sénégalais ñu ngi koy seetlu tam. da ngeen xaw a yéex. bàyyi rek ma terminé li ñu wax dafa am solo lool xam nga dëkk bi metti na dangu nañ loolu dañ koy jël dañ ko jëlee fu sore jëlee ko foo xamante ne wax dëgg yàlla mën naa du ma wax sa sukuraat mais dëkk bi dafa waroon bay départ ñu dañ ko récupérer si musiba
léegi ñu jël ay politique yu mucc ayib pour taxawalaat dëkk bi sur des rails tey yi ma fi lim yëpp du ma si revenir mais mën naa wax ne tey fi may wax ak yow projet yu bëri yoo xamante ne amul woon financement ou bien xalaatuñ ko woon pour désenclaver lu ñuy wax désenclavement zone rurale yi def ay piste de production piste yoo xamante ne danañ ko mën a lëkkale benn dëkku bu nekk ci biir ak ville bi piste yooyu amatul woon ba jigéen ñi bu ñu daan bëgg donc am doom souvent pour indi leen day metti trop mais piste yooyu ñu ngi ciy réaliser lu bëri actuellement boo gisee tey politique infrastructure parce que ñun du ñu wax rek nii te duñ def bu ñu gisee politique infrastructure ni ñu koy dérouler dem au niveau donc de la Chine ak de Paris ñu jox ñu plus de 3 milliards 3 000 milliards pour que ñu développer infrastructure yi mais loolu Sénégalais yi xam nañ ne mais confiance boobu mënuñu ko jox ci rek ay wax c'est parce que ñi ñu ko séqal mooy les partenaires techniques et financiers du Sénégal dañ gis ne Sénégal changé na fàttaliku nga am na temps yoo xamante ne Sénégalais yi sax dañ daan am kersa parce que guerre dafa bëri woon ci réew mi mais tey on touche du bois ñu ngi sant yàlla mais réduire nañ ko de manière considérable mais am na temps yoo xamante ne mais wax dëgg yàlla dëkk Sénégal sax daf la doon rusloo tuuti parce que fu ñu tourné rek ñu ne bon am na benn scandale et cetera et cetera. mais ba tey ñu ngi ci zone rouge bi. mais d'accord mais de toute façon xam nga yow loolu moo ma neex ci say réplique parce que da ngay reconnaître que ne jafe na ba tey mais ñi ngi changé mbir yi jafe na ñu ngi changé dana continuer jafe ñuy changé mais li ñu mën a gis de manière certaine sénégalais yi mën ko seetlu mooy que ni kii ñu dénk réew mooy président Macky Sall mi ngi def un travail remarquable boo xamante ne fii ak 2017 sénégalais yi dañ xam ne dëkk bi changé na dañ ko jox un deuxième mandat mu dugal de manière définitive Sénégal sur l'orbite de l'émergence te loolu ñun si lañ ko bëgg accompagner si biir collectivité locale yi ku nekk collectivité locale ba ñu la dénk nag na nga xam ne population yi ñu la ko dénk pour nga def gouvernance de proximité bu mucc ayib. sa kàddu bu mujj ñu ngi ci jeexitalu émission bi. sama kàddu bu mujj mooy di kontaan si invitation wu Mourchid TV muy donc télévision boo xamante ne wax dëgg yàlla ñu ngi koy seetaan di ko suivre gis seen liggéey ni mu quand même rafete ma leen si remercier bu baax mais surtout donc di terminer par nuyuwaat population sénégalais yëpp di leen wax ne réew mi ñun ñëpp ko bokk nañu jàppale ki xamante ne moom lañ ko dénk muy président Macky Sall am yéene bu mag si réew mi ñu jàppale ko parce que wax dëgg yàlla bu ko sénégalais jàppale dañ gis ne effectivement Sénégal dana tëdd noo xamante ne ñu bees la ñu gën na mu daan tëdde te ñu ngi si yoon puisque ñu ngi si yoon nag bu ñu donc dagg yoon bi ñu nekk parce que yoon bu baax la pour suñu réew. ñun tam ñu ngi lay gërëm di la ñaanal sa njaboot bi maanaam étudiants yi ñu nekk ci jàmm nga déggoog ñoom bu ko defee yéen bi oyof lépp yomb ñun tam ñu ngi la koy ñaanal di ko ñaanal aussi ñi nga xamante ne ñoom ñooy ndongo yi kon nag mbokk téléspectateurs yi mu mel ni ñi ngi ci jeexitalu émission bi tey ñu doon dalal directeur COUD di Ablaye Diouf Sarr ci seen biir émission interpellation ñuy gërëm ñi nga xamante ne ñoom ñoo féete ci wàllu technique bi ak montage bi di leen jox dig daje beneen dimanche ci seen beneen émission interpellation jërë ngeen jëf